bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokki xadiisu juróom benneel xan anas ibni malik radiyallahu anhu qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ne marartu romb naa laylata usriya guddi ga nga xam ne rañaaneef na bii ak man biiri jaalin ci ay góor toqoradu def na siso shafaahum seeni tuñ bi maqaarida ci ay siso mina naari ci sawara fa qultu ma wax man haawulaay ñan ñooy ñii yaa jibrilu yoo jibril fa qaala mu ne haawulaay ñii xutabaaw mooy way xutba ña ñay waare di woote ci yàlla min ummatika ci saw xeet alladina ñooy ña nga xam ne yaquluuna danañ wax wala yafaluun te duñu def wa yaqra'uuna te ñu jàng kitaaballahi téere bi yàlla bi wala yaamaluun te duñu ko jëfe anas ne yonent bi daa waxoon ne guddi ga ma rañaane day dañ maa won aw nit ñoo xam ne dañ leen di mbugal mu metti ndax day mel ni ay siso yuñ jëlee sawara lañuy jël di siso seeni tuñ ak seeni làmmiñ di ko daggate mbugal moom daal lañ leen di mbugal ma jaaxle lool ne jibril ñii moom ñooy ñan ak lu tax ñu leen di mbugal mu metti mi jibril ne ma ñii de na nga xam ne ci saw xeet lañ bokk waaye nag ñoom ñooy ñi nga xam ne dañ daa digal nit ñi lu baax te daawuñ ko def daañ leen tere lu bon te daawuñ ko bàyyi mënoon alxuraan lool xam li yàlla wax ci alxuraan lépp dégg ko te daawuñ ko jëfe ñii daal lañuy mbugal mii xadiis bi kon ak tëkku la rekk ci koo xam ne daa xam di xamle di wax nit ñi lu baax di leen waar te lam leen digal du ca def dara di leen tere te lam leen tere bàyyiwu ko mel ni am na beneen xadis boo xam ne yonent bi da ciy wax ne aw nit ëllëg di yomal xiyaam maanaam bu ñuy dem àjjana ñu dem sawara da nga gis am ñu nekk àjjana yër waa sawara am ñu fa gis ñoo xam ne dañuy jaaxle lool ne leen waaw yéen lan moo leen indi fii lan moo leen dugal sawara ndax ñun sax suñ dugg àjjana gii daanaka ci yéen la sababoo ndax yéen ñu daa wax lu baax ñu di ko topp di ko def ngeen di ñu tere ñu koy wattandiku looloo tax sax ñu dugg àjjana gii bu ko defee ñu tontu daal di ànd ak gàcce lool ne leen ñun kat loolu moo ñu dugal fii ndax lu baax lañ leen daan digal kat daawuñ ko def lu bon lañ leen daan tere it daawuñ ko bàyyi. ki tudd Fudayl ibn Iyaad di ku baax daana wax ne day ëllëg yawmal xiyaam sunu borom xam-xam yi nga xam ne ay saay-saay lañu woon seen xam-xam jubluwuñ ci woon yàlla ñoom lay jëkk xisaab balaa xisaab ni jaamu xaram sax ñoom leen njëkk a xisaab balaxani anna al fasaxa min al ulama yabda'u bihim yawm al qiyaama qabla habadati al awsaan ka tudd Xaatim al Asam daana wax ne ëllëg yawm al qiyaama day ka fay gën a tar ak perte ak gàcc mooy koo xam ne da doon jàngal nit ñi jàng jëfe moom nag jëfewut nga xam ne moom moo sabab tax ak nit ñi ba noppi nag alku moom kooku nee na moom moo gën a perte foofa